come on, my neck. Bungero Kirmasar, what's up? AKA Mazarbi Army, what's up? Yeah. Okay. Yo, Hamengoko. Rabbi daf si dem borode taglu bes ni jazz ñar sa boss be xewi kum borode ci xel bi len ko fenté bindu joxé ko ngenté munu man né ragal xaliss su arme lañ mangonté bi man na rap kay amna japp technique lepp ci man serreur ci baytu ko lor bi ci yaay ba tay le bis ci mam yag na ko def du tay nga nan ma do ma ragné kanam belewet merci rami daf si do me ramé yula bul ma tekk lak pen bul ma tekk lak ken bu rabbi fi fayon kirim ken du ma eppal ma bëgg sar kërëm bi dan bërëm bi tax mu dem teren teren kërëng kërëng mu def yërëm ma bay fa am bërëng bu demee bay bërëng du doon bari ko maaj bi lay bërëng ma gëna gaaw isen pilis si peer nga naan ma tam bërëng képp microphone bi rabbi tek ma fokk ma littéraire dang ma jàpp reeni sil ma xabuy jéem a jiite guerre dela jeg sa bër set yoon bi ni sëtër set yama dàkk rëf ko mam bi rëm ma man seer set major bi gaare contingent yu mat ànd ak ki soldat par force dig ma gesu ni niki bu romb solba ay ca ba polis lofi tek ma teggi comme kuris sa dig ni cik noris man samay rwin foko jot walis dagg na do fis boy da nga teela beew ni pol buris mangi teg la ndam ya bokku defeti ni pol moris ya ya ay mangi teg la ndam ya bokku defeti ni pol moris ke mangi teg la ndam ya bokku defeti ni pol moris yeah AKA major bi arme nega freestyle premier contestant yeah ñoy tag lamb wote may ndep bits danu rap wote may ndep yeah defo ref ici joe what's up